mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ñu tàmbalee ko ak li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi ginnaaw bi nga xamante ni coronavirus bi ñu ngi continuer di confirmer ay cas fii ci Sénégal ba tax na daan nañ confirmer waat yeneen ñeenti cas ni ki démb ci talaata bi ba tax na daal li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi bu ñu defee bilan global bi daal dina def 31 cas yoo xamante ni daan nañ koy confirmer fii ci Sénégal ak ñaari patients yoo xamante ni daal di leen faj ba tax na am na 25 personnes yoo xamante ni jamono ji ñu ngi en traitement bu ñu sukkandikoo ci source A. ba tey bu ñu woyalee ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobule sax ñeenti cas yi nga xamante ni daal di nañ koy confirmer ni ki démb ñett yi ñu ngi nekk ay immigré yoo xamante ni dañoo ñibbisi ci dëkk bi. ba tax na presse bi daal di annoncé waat yeneen cas yoo xamante ni dañuy xaarandi li nga xamante ni moom moo di confirmation bu Abdoulaye Diouf Sarr. Y'en a marre daal dina génnee benn single bu bees duppee ko Corona dégage ñoom nag seen single boobu noonu sax daal nañ koy jébbal ni ki démb ki nga xamante ni moom moo di ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr. ba tey ci wàllum coronavirus bi mairie bu Dakar daal dina génnee lu toll ci 250 millions daal di koy jagleel li nga xamante ni moom moo di xeex ngir coronavirus bi ba tax na 250 millions yooyu sax daal nañu yëkkati 100 millions daal di koy jébbal ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr daal di jël yeneen 150 millions yi daal di koy jébbal hôpitaux yi ak structure de santé yi nga xamante ni ñu ngi ci capitale bi. ci wàllum coronavirus boobu noonu la sax li nga xamante ni moom moo di jaayu mburu bi dañ ko daal di tere ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Aminata Assome Diatta moom daal kàddu yu mu yëkkati rek mooy dinañ veiller à ce que nit ñi respecter loi bi nga xamante ni daal dinañ koy tëral ndax ñoom daal dañoo bëgg xeex rek ngir coronavirus boobu leen ba tax na sax daal dinañ tere li nga xamante ni moom moo di jaayu mburu yi ci biir boutique yi. ba tey ñu wëyal ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobu le sax ak challenge corona bi nga xamante ni daal dina dox ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Paul Kagame nekk président bu Rwanda ak ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ni Paul Kagame daal dina def benn vidéo moom nag Macky Sall daal dina tontu ki nga xamante ni moom moo di Paul Kagame di ko wax rek ni que moom dafay relever li nga xamante ni moom moo di challenge bi ba tax na daal ñëpp war a jàppoo booloo ngir xeex li nga xamante ni moom moo di corona boobule. ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di FMI ak situation actuelle bu àdduna bi ba tax na daal li nga xamante ni mooy représenté FMI fii ci Sénégal nag daal dina yëkkati ay kàddu di xamle rek ni que situation bi dafa daal di compliqué rawatina ci li nga xamante ni moom moo di Sénégal ba tax na daal jamono ji dañoo war a xool bu baax li nga xamante ni moom moo di dépense yu ñuy def ba tax na daal jàngoro ji dafa daal di am li nga xamante ni moom moo di ay aspect négatif ci li nga xamante ni moo di commerce international ak li nga xamante ni tamit moom moo di économie bi. ci wàllum économie ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di denrée alimentaire yi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Mbaye nga xamante ni lu mu daal di xamle rek mooy jamono ji durant 3 mois bu fekkee crise bi dafa continuer dinañ am lépp loo xamante ni wàllum denrée alimentaire la mën nañ koo assurer waaye bu rombee foofu rek dina daal di métti ba tax na daal aliments yi nga xamante ni lu ci mel ni dëwlin ak ceeb ak li nga xamante ni moom moo di blé jamono ji daal dina xaw a métti trop waaye daal instant bi lu ñu war a def rek mooy xool nan la ñuy def ngir xeex li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobulee. ci wàllum coronavirus sax ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall daal di woon na jël benn dogal muy tëj école yi ak université yi ci loolu nag yenn télé yi lu ci mel ni ITV ak TFM daal di nañ génnee benn émission bu bees yoo xamante ni dañuy jàppale élèves yi ngir ñu bañ a fàtte li ñuy jàng ba tax na daal TFM ñoom ñu ngi daal di def salle des profs ITV ñoom tamit daal di nañ def école ba tax na sax cours yi daal dina démarrer ni ki démb ci talaata bi ngir daal di renforcer li nga xamante ni moom moo di études yi ak éducation bi ba tax na daal ñoom lu ñu daal di jàpp rek mooy 3 semaines yi xale nar a toog si seen kër yi mën nañoo fàtte lu ñu jàngoon ba tax na ñi nga xamante ne aussi dañuy daal di def examen rek dañ leen a war a jàppale. ñu jeexalee ko ak jëf ju ñaaw joo xamante ni nii mu ngi daal di xewee fële ca Pikine ginnaaw raay muy benn waay joo xamante ni nii dafa violé benn xale bu ndaw boo xamante ni mu ngi am 7 ans bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos moom waajooju la sax ex yaayam la woon ba tax na daal dina koy violé ci anam bu mu gën a ñaawee. mbokku internet yi lii lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.